silamɛw an b'aw fo k'aw tanto aw ɲɛ b'a la sisan an bɔla ka mun mafilɛ sisan n'o ye khalif général des khadr Cheikh Bou Sidil Makhtar Al Kunti mun y'a la kuma lasela ye n'o ye natiku rasmi n'o ye Cheikh Al Khalifa Kunta ye a bɔla ka khalifa ba ka kumakan lase sisan k'a yira diɲɛ fantan naani bɛɛ ma k'a yira silamɛw ma k'a yira ahlul kuntiyu la k'a yira khadirew ma k'a yira fɛn fɛn b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ko Njaasaan gammo don mɛnɛ la a bɛ bɛn ni talata don n'o bɛ bɛn ni septembre kalo tile fɔlɔ ma 2026 k'a don mɛnɛ la o don na kon mawludu don yɛrɛ n'o seginna o de ye Njaasaan gammo don ye khalifa ko k'a bɛ bɛɛ welela la Sénégal n'a la munu tarixaw munu bɛ yan tijaniw muridiw ɲɛsɛniw silamɛ fɛn fɛn bɛ Sénégal kɔnɔ k'u bɛ welela la ani hali minnu tɛ silamɛw ye an bɛɛ b'a dɔn ko Mali ye Sénégal dɔ de ye Mali talibɛw Mali kuntalakaw ke kila tuguni ke Côte d'Ivoire kaw wele ke Burkina kaw wele ke Guinée kaw wele ke Gambie kaw wele ke sous-région ni bɛɛ wele ani diaspora ni bɛɛ bɛ welela Njaasaan gammo la k'a bɛn talata don ma kalo tile fɔlɔ n'o ye septembre tile fɔlɔ ye 2026 a bɛ kɛ Njaasaan inshallah khalifa ba fana y'a yira k'a tɛmɛ natiku rasmi Cheikh Al Khalifa la kumakan na ko ɲina gammo ni thème k'a thème ye mun ye baro bɛ kɛ mun kan alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikow a jogo mun y'a dɔn an bɛ se ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min fo maaw ka se ka ɲɛbɔ o jiko ɲumanw na f'an ka se ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam degi a kuma cogo la a tagama cogo la a ka alabato cogo la a ka silamɛya a ye silamɛya d'an ma cogo min fa bonya an ka dɔlɔmi dabila ka ngalontigɛ dabila ka hasiriya dabila ka ɲɔgɔn juguya dabila ka jɛnɛya dabila ka mɔgɔ faga dabila ka kɔrɔfɔli dabila fɛn fɛn ye jugu ye an ka se k'o dabila ko ɲina gammo ni thème ye o di Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar k'a bɛ bɛɛ welela la président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye a n'a ka premier ministre ani gouvernement bɛɛ a bɛ président assemblée nationale fana welela n'o ye Ousmane Sonko ye ani députéw bɛɛ n'o kɛla san o san ne gammo sela o bɛ dunanba dɔ ɲini gammo la k'o kɛ invité d'honneur ye ɲinan ta u ye u balimakɛ dɔ ta u mamare dɔ ta n'o ye Abdurrahman Bouchayf n'a ba ani Cheikh Bounama ba n'o ye Cheikh Abu fa ye o ba filaw de jɛlen bɛ fa la ani ba la Mama Abdurrahman Bouchayf ko ɲina Njaasaan gammo tɔgɔda la ale di kɛla dunanba ye kon an bɛ weleli bila Wulad Bouchayf bɛ fan o fan Sénégal kɔnɔ k'a daminɛ Ndanka k'a daminɛ Nder Guyet Sanci Buna Njaasaan Yɛrɛbakun Dakar ka taa Kaffrine ka taa Louga ka taa Wulad Bouchayf bɛ fan o fan n'i ye kuntalakaw ye i jɛla la ba yanfan de wala fa yanfan ɲina Njaasaankaw ye bi don an na dɛ f'an ka jija de k'an cɛsiri dɛ ka se ka taga cogo la ɲina Njaasaan o b'a dɔn ko kabila Bouchayf nana ana Alpha Ba n'o ye Wulad Bouchayf ɲɛmaa ye an b'a welela la ana natiku rasmi n'o ye Sidi Khoya Aidara ye an b'a fana welela la Hamdi Seiban
Hamdi Mbulem Alin Makhtar bebe wele lala inchallahu Ndiassane gammo tokoɗala Mame Abdourahmane Bou Chérif noye nuluye jasi tiguye silamewo ñina Ndiassane be diya sabula an be tatolani jasi be ta ñina mais aw gada sira ante masi kunci ante masi kuŋolo tege xana muñiya do wo feke siɲɛli ke n'ala sɔnn'a fɛn fɛn bɛ na pour siɲɛli kan wala siɲɛli ɲina Bou Chérif de bɛ jasi ta k'a bɛɛ kuŋolo tigɛ k'a bɛɛ bolo tigɛ inchallah tɛ ko ni silamɛw o tun ye kɔrɔfɔ ye an b'aw fo k'aw tanto ka wali ɲuman don que rendez-vous d'aw ma mardi 1er septembre 2026 143e édition Gammu Ndiassane tey nag mbégte bu rëy lañu am ginnaaw bi nga xam ne naatiqu rasmi Cheikh Al Khalifa Kunta di porte-parole du khalife général des cadres Cheikh Bou Sidil Makhtar ginnaaw bu mu jotalee kàddu sëriñ bi ci leeral ci nu gàmmu gi war a doxee ak yi ci aju mbokk yi ñu téye ci ñetti point yoo xam ne daf ñoo amal njëriñ lool bu ci njëkk muy datu gàmm gi mu war a tombeel talaata benn fan ci weeru septembre atum 2026 mbokk yi muy dat boo xam ne mooy jour bi nga xam ne ci la yonent bi juddu bu dellusee mu ñu koy wooye gàmmuwaat bés boobu mooy Gammu Ndiassane mu war a tombeek talaata fan wu njëkk ci weeru septembre ci atum 2026 bii mbokki xalifa bi joxe na dat boobu mbokk yi li ko ñaareel ci li ma téye mooy lu ñu war a waxtaane ci Gammu Ndiassane balaa Gammu Ndiassane ci plateau télévision yi ci rajo yi ci jotaayu conférence yi ci jotaayu débat yi ci jotaayu plateau yi lépp lu ñu war a waxtaane te mu aju ci Ndiassane thème bu ñu tànn ren mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ ko mën a jàngatee ba mu mën a jur njëriñ ci jamono gu ñu nekk ni di ko dund rawatina fii ci réew mi ci Sénégal waaye rawatina Afrique waaye rawatina àdduna bi yépp nu ñu war a mën a roye jikko yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir crise yi nga xam ne dal na ci sunu kaw mu man ñoo dumooyu allahu akbar kon ren temu gàmmu gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bu ko ñetteel te mu frappé ma lool ndax booy dégg silatu rahim fa tabarakallahu bu ren bi Ndiassane rafetal na jëm ci képp ku mu bokkal xam ngeen ne at wu ne gàmmu gi dañ koy uteel invité d'honneur muy ganu Gammu Ndiassane allahu akbar waaye woo ngeen naar ci góoxum soow waaw bere di la domba xama ne bere di la fulala ke bila ko saxa geenayi ye bere di a tigima ne ki nga xam ne mooy ganu gàmmu gi ganu Gammu Ndiassane muy sunu maam Abdourahmane Bou Chérif allahu akbar mbokk yi Ndiassane wàcc nañu xam nañu ne njabootu maam Abdourahmane Bou Chérif ci Ndiassane la ñu bokk xam nañu ni tamit ne ni mu bokkee maam Abdourahmane Bou Chérif ak wayjuru Cheikh Mouhamed Kunta Cheikh Bounama xam nañu tamit ne njaboot gim fi ba nu ñu mel ci réew mi dëgg-dëgg Cheikh Bou Sidil Makhtar al Kunti
li mu mës a def rafet na li mu mës a def baax na waaye bii tamit de rafet na jël gàmmu gi darajalee ko ganelee ko ki nga xam ne mooy maam Abdourahman Boucheyf nga xam ne way juróom bu jigéen ak way juru bu jigéen sunu maam Cheikh Bounama ñoo bokk ndey ñoo bokk baay allahu akbar allahu akbar kon ñoo ngi woo mboolem njabootu maam Abdourahman Boucheyf yi ci réew mi ak yi ci bitim réew wulaat Boucheyf fi de lu leen xamee woon mooy booloo nekk benn lu xew ñu sotandoo ko lépp loo xam ne lu rafet la ñoo cey jiitu lépp loo xam ne lu baax la ñoo cey jiitu kon wax digg yàlla buñ mënee jël gàmmu Njaasaan nu mu toll ràññale la ci askan bi ne la yow lañu yaay ganu gàmm gi kooku desaltul ñu dara kon lu ñu war mooy ñu booloo fas yéene nag dem Njaasaan fas yéene dem Njaasaan demin boo xam ne masuñu ko demee Njaasaan allahu akbar ay waay xam naa Al Boucheyfi TV moom lim ci man dina ko ci def incha allah cheikh bu ibnu cheikh dil makhtar al kuntiyu alaka meya natixu rasmi cheikh al khalifa kunta alaka fana meya ke Njaasaan kawɓe meya kan talibo fana meew ko aɗani kira horoma sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu at bu jot dañuy seet koo xam ne mooy doon ganu bis bi di ganu gàmmu gi ren nag sëriñ bi bëggoon dundaluk mbokk ndax mbokk da di alalu yàlla Cheikh Bounama Kunta bi muy rot ci Sénégal en 1800 dafa am mbokk yu baax yu ko fi fekk si woon ba jël njabootam am ak ñoom njaboot bokkoon na ci kuñ naan Abdourahman Kunta bu Seyf bokkoon ak Cheikh Bounama jóge woon penku fekk si ko fi sëriñ bi joxe woon ndigal ñu nañ ko def ganu bis bi ngir ñu jàngat Abdourahman Kunta bu Seyf boobu yitte jim defoon ba fekk si fi magam ju baax ak na mu doon dundeek moom ci wàllu mbokk ba li xew lépp xew wasalaamu aleykum wa rahmatullah